سرين بي نيغي واخ بسم الله الحمد لله دالال تي سا اتومام نين كو باخو دي سانت يالا بو باخ تي غناو بيغا خامي ني تيخاليكو دافا امون واي يالا باخي ني تاي جي باغنو داجاوات اك يو نيغي سانت يالا بو باخا باخا باخ تي لو ميل نونو di nuyu nak mbollem ñi fi rotsi xamna suñu ko doon xaj ñaari nit rek lañ koy def muy ñi fi dekk ak ñi fi dik suñu nuyo ñaar ñoñu ragal na ne ken du manki kon ñi ngi nuyu ñi dekk ci dekk bi waye ñi ngi nuyu hit ñi fi dik di sant yalla bu baax ci turu الخليفة العام لأسرة الحاج مرخجة حفظه الله ورها ميسيخ سيد محمد المصطفى تيتورم أكتورو نجابوتكي تكامو تكتا بابو نجابوتكي دي سرين بابا كرسي بي دي دوغوسي نياني الله تاتان تي آيات يويو lepp lu ñu yéene ci mbir mi ñu tambalé ko ci bismillah waye jéxalé ko ci alhamdullilah yalla yalla defal ñu lolu kon serigne lamine bismillah tafaddal lamine da ngay ñow fi Thank you.
taxawu gamu gi tay mbir mi nek ci loxom moy cheikh alhaji muhammadul mustafa ñuy ñaan yalla yalla nako taxawu téméré gamu ak juroom ñaar fuk ak juroom té ñu and ko ak mom wax leen amin yalla man nako yalla ñu ko yalla defal
lepp lo xamne ay magam sumbon nañu ko ñi nga ñaan yalla mo na agaliko wer ko ba wéré ko mebatam ak bëgg bëggam ci etubayam yalla yalla may ko mu défé ko ni ko bëggé xamna dañuy am yaakar bolé ak ñaan dañu tok jaxaw ci goor gi serigne modou bosso jeng mbacké ñew sétsi ko fekkene bobu goor gi yaram waagi xawa tang serigne modou tok ba yagg rek mu ne ko baye mu ne waw mu ne man dama gis ben auto bu accidenté won yaq ba kenn jappatul ne auto bi man na dara ñu wo waaju tuddu tolier mu na ci koor ba yagg mu jeppal ko ku ñuy wax peintre koko noppé ca jox ko ku ñuy wax électricien auto ba da tay bala robé da ngay defé né bu bess mu ne ko waw waw mu ne ma yaakaade lolou nit man ci auto li yalla man ci jaama ko raw kon serigne mustapha yalla yalla tolié la yalla yalla peinture la ba ko rombu ku la seen da nan ki du kama xamone ndax légui ni nga duggé tante bi yalla man na dogal boy duggé tante bi dewon def ko nang ko daan defé de waxo lolou yom na yalla ñu ko koy ñaan ta mbolo mi ma nga yaakaade lu andando ñaan ko yalla yalla defal len ko ñaan len ko yalla yalla may la wer yalla motali say mebet motali say beug beug njabot gene ñepp nga ni ci sa gannaaw amul kenn du goor du jigen du mag du ndaw kenn desul serigne babakar mi nga jël tek ci kanamu njabot gi joxagn ko njabon gi ñepp andono nañ botu ci gannaawam njabot gi ben kilifa lañ am moy mbaysi mbaysi mo xam nak yoy doon kilifa am wala leneen waye ni njabot gi mom mbaysi nga len won and nañ ci ak mom ñu koy ñaanal yalla yalla deugereel ko ndax kat bela say mak tege dila joxagn dila liggeelo lepp lo ma sa door bal bo ma sa door dug na ci kaay serigne mam demba tok na fi luddul ben du ñaar sante geureum ne mak dong la ko def waye luddul mag rek defu bako ko kon ni nga ñaanal seigne baye yalla may ko ndam lolou mula doon may moy dem di ñew di la randal compte di santane ñuy def mu ñew di la andil lolou yalla man nako yalla nako yalla def mbokk yi xamna amna ay ben gan yo xamne xajna tamu nañu xam tuuti ci alhaji mor khuja waye lañu cey teunk rek moy dooma bayu seyd alhaji malik la waxna ci ngone ni sayyiduna ali ibn abi talib melon ci sayyiduna muhammadin non la alhaji mor khuja mel ci sayyid alhaji malik la khabna affana fi mukhiratin wa atiqan inda mutrata faruq bi kahbihi ama ali bila sakin khadin takhaya bi saybat al amdi alhaji mor khuja non la mel ndax aba talib abdullah ño bok ndey ak bay aba talib mak jur aliyum abdullah may ndaw jur sayyidina muhammadin waye ahmadu mati makke usman la ahmadu may mak mo jur alhaji mor khuja usman may ndaw jur sayyid alhaji malik sayyidina muhammad jël aliyum yar ko ba wolu ko yekati fatima denk ko alhaji mor khuja haji malik yar ko ba wolu ko denk ko soxna nafi kale amna sayyida subanil janna waye kehit amna rawdul faikh moy cheikh alhaji mustafa yalla yag waxon na ci ngone amna ñenti jagle yu ko yalla defal ben bu ci ne bu ko seereen amon bu dekk ci seen ku ko xol xolat ben bi waxna ko moy bokku gi amna ñeneen ñu ko bokal ba ca teggu nak moy ko melni serigne babakar radiyallahu anhu ak famu tollu ci ñepp xam ko te lañ ca mëna xam kuñ joxañ ne koko ko jangal alquran ku la xol xolat la alhaji mor khuja neenañu serigne babakar ak gor gui alhaji lamine fall bombar ño mokkalando mu jital len indi ci kanamu seyd alhaji malik waye bañ lay seyd alhaji malik ca modeste ga dafa jël kenn ku ne mëna la taral ben xaj kon mo def ci mom alquran serigne bi yokku ni ci ngone serigne babakar moko wax ne le ko dare lakhlariyu bal sani jeex le dare asma ajruma ba ihmirar alhaji mor khuja ko jangal lolou serigne bi ñu ko wax ci ngone ñun ñepp bokk deggando
neena seigne babacar ko wax lolo wor momako wax mom kenn duko wetti kon alhamdullilah lolo doyna daraja ba ca res waxna ne mom rek lañu xam nit ko seydil hadji malik bind ci mom khasida den ko ko ci ay denkan te mag ñi ko mi non dekk ak mom wax nañ ne melokan yoy nek ci denkan la mom dundu nako 100% ba ci jitu may tax wallahi ndax ma ko commencé khasida ba ci muhammadun yabna ammi ahmad al alami qasil wasiyat si fi dimni al ikam اوصيك تقوى وتقوى الله افضل ما يرومه عند ربي من له القدم فاتق ان رمت علما او تريد نجاه او تريد كرامات فتغتنم قصيد با نين كان نكم تبير دمنا با تبير منانكو احسن واعفو واحرد من اليك اسى فتلك سيمه من تابد له الصيام تلك المراتب لا تهدل به ابدا ترضى الإله وإلا سلت الخدم رضي الله عنه مدندكو ماغ نيكو خام نيب خام ناي لولو بنين با تي تيغو موي با سيد الحاج مالك генي ادنا مو تخاو غناوام كبار نيانال كو سيرين بي دوندي سي سي غور ني امنا بن كليفه بو تخاوون بغوكو جولي سيد بابكر مو نكو شيخ الحاج مالك كو كبر سي غناوام كودول الحاج مول خوجا بلا تاكوسان يورب لا لول سيرين بي واخنا في سي غور كون بومو جاغل لا بوكو يالا ديفال كون جاغل يويو مو ام كينن كوكو امون تي بوكو موميت ني خولات لا كون بام كو امي الحمد لله مو نييو في نا يار نجابوت ليغي دوندي doylo na seyd el hadji malik ci bir ak ci bit tirisewul soxlawul keneen soxlawul leneen kero bama fekke al hadji malik ci ndar teki ambam sanew yatam amatu soxla fenn fu hadji malik deplacer jëm and ak mom ndar dem jaarnde and ak mom jaarnde dem tibawon dekk keur gay hadji malik dekk tibawon 1901 ba 1917 mu am ci mom ndigal waxona ci ngone fi ndigal yi jaar bam tuddu ko mbir kelam bindal ko ñaari lettre mu ñew fi benn bi mu jox ko silmong sumare benn bi mu jox ko haji abdullahi sise jamal dekk fi juromi at wala ñeen haji malik genn aduna mu dess fi nak waye taxaw lepp nak radiyallahu anhu kon guddina dañ doon teunk lolu rek boko defé wala fi nénañu ku xif yakamtena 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 rusi dañ koy lakal mo lek te seigne babakar mbolo mi namu nay ko ndax yalla dogal na benn coupure amona diru ñaari at te tew gi mu tew ci suñu kanam lolu tawfiq la ci ñun dañu mësa and ma andon ak ay daayira yu dëkk ci aroy ñu dem séti goor gi fekk ko ci pompe ci bir waxtan ma ko mam dama bëggon nga may ma ben aya ma firi ko mais numa neex la koy firé nak mu ne ma tek ko ci yoon de ban aya la mané ko lil sayna ahsanu al husna wa siyada dama ko bëggon na firi mu ne ma no koy firé mané ko ñun dégg sa kaddu moy usna ci ñun waye gis sa jëm siyada la ci ñun kon seigne babakar yowit tew bi nga tew ci ñun rek husna la rawati bo yëkëte kaddu nak ñu am siyada ñi ngi lay ñaanal yalla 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 may la sa yefi bop ba mu toy mu do la sedd ci fi seyd el hadji malik al qur'an nena wa in min shay'in illa indana khasa'inu kon la yalla denc dar rajé xu ci yalla yalla jox la ci sa yef jox la ci sa wal waye jital ci fadu guddu wa and ak wer and ak sutura njabot gi nak tankon nañ ñu gëna bari waye fofu doyna ndax itam guddina te bëgg nañ la dégg wala ko jox ndigal nañ ko daan def rek la mbir ma nga ci ta loxo serigne bi mu ne jumaaji neena mbar la fi jëk def mom alhaji mor xudja ne bim ko bëgge tabax neena gor gi sel mom subaare ci bopam ne ko suma la maye keuyit nga tabax fi jumaaji jamono te man ma tabax jakk ci sama kër yow yalla motax nga tabax sa juma
man la xam ngeen aduna ka pal mo tama mata wax sama jakk munako bo fi amé juma ci sama pegg kon sama jakk ji day gënt gañ dañ ko fi bayyi la lola 1935 la ci la jëk tabax jakk 1936 la ñëk tabax premier juma 1937 mu dem sayyidi ji rasulullah 1952 la doora tabax andir bobu moy wax moy bi fi nek ni radiyallahu anhu wa nafa'ana bi barakati yalla yalla doté ñu léram ci suñu ka assalamu alaykum wa rahmatullah bari ñu fi ba wax ali ko ziar dafa li mo ubbi waye gamu bi mako mom ndax sambi abdulaziz moone mom bi mine nañu mine ko may bañ gamu gamu ci wa ba fay yu doora gamu ne gamu gi sama gamu baye mang alhaji sifane bay la jike yabal fi ak cheikh seyd mamour mune sama yalla japp baye deewel ma ñew taxul sama bop gamu legi mu jox ko seyd bawkal mansour mu japp gamu legi mune seyd bay abdulaziz yow lay gam bi kay la ko di gam do ko ay lo mom na giyama ci mak wow nanguna nanguna way man nak li goor gi waxe lay tok mo ni fi ke bayama gam gi bokoy taxaw fek ma jëgë tante ci ko ñu jakkay ba ci koy gëmam dembo ñu ñëwé ñu ko dama xat bo dama taxaw ci ko fi ko ciñ kaddu daamo ñu koy joxal bayna al-mayyati bayna al-mayyati allahumma agal ak jam waye ñuy nuyu suñu bay bi ñu togal ya muhammadul mustafa si nuyo bi nak ñu jele ko ci jabotam ak domam muy serigne babakar si muhammadul mansour ak hajj malik si mawdo ño waral na ñew tew waye ngant day am ñu naw nak jabal ma fi ma ngi ni and ak mustafa si jitu ko fi ak ñi nga xamne ñom la andalon ñom ñepp ñu wootu len fi wootu fi njabot gi te njabot gi moy ki tok moy muhammadul mustafa mi tok yalla ko tek tay ci loxom kon ñu ngi nuyu bokk yi fi tok yepp rek kan lañu wuy ci kan lañu wuy ci mom lañu wuy ci ku ko wote yalla ko wote kon nak yalla yor teranga di ñun ñep ñu japp rek ni insha allah taala yalla dana ñu teral ci anam yep ndax sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam bañu ne inna allah wa malaikatahu yusalluna
على النبي كم لك يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما كن صلى الله عليه وسلم أنا سليمان فتبارك الله بسم الله هو سيدنا Abu Bakar Siddiq
الصديق أبو بكر عبد العزيز خم سيدنا أبو بكر بلا موي غاني ادنا تود الصديق بلا موي غاني ادنا لا نكو تودي الصديق تباب يي بو نكو بوجي سابور دا نان ابو بكر صديق وا دا فا صديق لا ن واخ نيوم نين دا فا صديق باسكو ليپ لو نخر سي سن مام ييفر نك ابو بكر لنجو تك سيدنا ابو بكر بيكو وي نورم امبي لاي تخان سي الله بي waya gi deg ko koy wacc asama nan ko ya amata allahi ala tahqiqi fabshiri bil walid wal atiq ismuhu fi as-sama'i siddiq li muhammadin sahib wa rafiq tok nan ko aja yow mi di taxani begum ci dom joju ba xamni bu ñewé siddiq lay tut muni waw kan moko wara tudde siddiq muni wa asaman ngendé nañ ko bo wutal ko tudde ko siddiq muni ko ko sahibun andalala li muhammadin ñeel sayyidina muhammad wa rafiqun moy andal ak ñol makka ci xunduma abdu xam nga bu ndëk gam kan la mo ndëk gam di firi gam muni sayyidina abubakar amum gam ma la ko wax mo rab ma gisee ko gaay yi wedd ga ma len comprendre len sayyidna abubakar bi mustafa genné aduna babakar mo ñëk gamu ci sayyidna muhammad mom babakar mo ñëk gam mo wax la ko don gamu kan la don gamu azib la don gamu xam nga ñaar da la ko fay han fay nako waaw dem ñëw ko fay fukk ak ñetti deureum la ko fay عظيم ابو بكر عبد ابو بكر عظيم لا نك غامول عظيم فايكو فكي درم اك نيت خا بون فوت لوكو غامول بون بونت لا الله اكبر مام دال خمنا دال كو بغا واخ غاي ديل يير لول لا جي خم كو بغا واخ غاي ديل يير hadda ideen yerde diel yer ñoo ngi len di jaale sunu mam al khalifatu ar rahil mam demba bunna si gor gu bax gorgu dal gorgu effacew gorgu waccewon bopam gorgu joxewon ciir khalifa buy tok ci jotay gamu ba gamu ga jeex ubi wo sa gemmi ci mom la ko doon gis waya nak mal mar'u illa ibn tawa wala wirtaqa ufqa samaa bi sulamin lam yakhludi borom dal yene togay jekna sansay jekna reer yi neexna lal yi noyna confort bi amna aral janki posi auto yi toyna waye fi deku ñu fi dañuy ñibbi wala wirsaqa al mar'u ufqa samaa bi sulamin li yakhludi gis nga lo bari bari pexé dam bo fa nga yakar ni waji du fa ñew bo fa nekké waji fekk la fa wajal Abdul Aziz gis nga mam dem ba ma gi mu doon dund ci bir mbirkila ak ni mu nekké won ci bir mbirkila walaw anna majdan akhlada wahidan la abqa majduhu dahra mutaima lo bax bax mané gay la taghtaru bitul zamani wal muksu fil hayati fa inna yawman min al ayami wa laylatan min al layali tarharu an al diyari abdu
waji dafa tok ci Allah bi rek gis ñu wakk am kan am kamb duggal ci seen mbokk mu tok ba yag rek mu ñew top ci ginaaw gaay may limisli hadha falyamal alamilun fadakiru ayyuha alghafilun يشهد أحدكم موارة نسيبك وأقلب تلقاء البيت في استحلاس نسيبك ويحلو بين ودودك ودودك نينا جاي غاس بوسول مني جاي باي لين خيل ني نكو داف بوغن امي سانس ني لين لين دي داف waaw xana xamone am sens ci julit boy nga dé am sens ñu sangala julé la djébal la sa borom mun yashhadu ahadukum muwaratan nasibihi wa qulubu tilqa albayt fi istihlas nasibihi waji mun abdu gis na gaay de buñu démé ci seug ya bala ñoosul ba paré sax gis gaay commencé jël téléphone bi nan xaaral nek ben dama nek ben enterrement ma bu ma génné rappel la imam bi da xawa jang yag limuy jang bo génné yakamti deug la sey jëf ya jamay le xam nga mo do limu appliquer xam nga bindu dafa wax ni bu nekké da nga wax quraish fi quraish da nga ci djuklu dekk ba fi quraish ya nga ci djuklu wa dekk ba yenu ko ta quraish al mu'tabni al qabil sarafta wa in aradta ta'li ahla al qabiyati la tasrif فنودي معشرنا من وخواصنا من المكة في قريش تمكة المكرم دي معشرتها من فكت نتئة مناديا ومن المكة مناديا حال كوي مناديا قومه والحوم حين توقيامه ومكسه بهم وفيهم مناديا في حرمه فروا قوم تواقش أما القوم أرمي بوربهم من جيلكم من بور أديل من بوربهم ولاسكو أدري ولاسكو إخالو أدري أقومون آل حزين أم يسعقوا وقلنا بوربهم ويقولينا استخفى القرآن استخفى قومه فأعطاؤه زبورا وإناسا قريته لنبه مورني ألا قريش وجمع في قريش سوى منانيا قومه والقوم في حرمي وإن يمر بمواتينا كان ويجي كان لهويسي كان ويجي حدية وعلي ومن حارسة ومن بدعوة عثمان Yeah.
يا تبونا فما بلغ قد بدا
ngeen and ko mom bu ñu ba jaram magam ja daan na wax ni ba faaw de munta am way ba mu yag man na yalla leen ko yalla defal li ci Suleyman wax ci lepp rek ci bëgg yalla ak bëgg yalla lu muy jël nit ak bëgg itam lu muy mel ndax bëgg ci ndam li rek lay yam wala bëgg rek and ak jëm topp ak roy ak digal dara xam ci mo nga bayyi ak yaa mo tax toujours ñu dé waxtaan rek dañu sét nu ñuy duggé ci suñu gamu waye ñu tënk ko ba bu débé né buñ fi dé ñëwati wala fan yi Suleyman wax ni dara fi déllu ci ñu tann ñett ci ñi nga xamni dañoo bokku ci dëkk bi duñ wax ñandana dañ leen di sét dañ ndax sabar ngeen ci lolu ñuy def mu ñu teunkal ñu gam tay bi kañ leen ci amat gam 25 simatar kon bu ngeen dajé ci simatar li ñu waxtane fi ñu teunk ko ndax lolu ci la nit ki di sukkandiku ba mëna jàng li wax la ko li Abdou Nassir mune wa man mahabbatu qawlan qad tuzakhrifuhu bal al mahabbatu qalbun qad wahabna moy nga dindi sa xor rek dox ko tek ko ci loxal yalla jaarale ko ci rasulillah ni ko man yalla rek la bëgg te lolu bëgg yalla da fay feen ci lim ñu sant ñi di ko def lim ñu téré ñu bayyi ko ndax suñu jëri ñu kessel yalla jëri ñowul kenn yalla da fay jëri ñi waye jëri ñowul kenn bu ko defé nak ci lolu soxla na la waxtaan ci l'islam ndax bu gi senegal wala tu wéfu nek voilà à mon réponse question ça soual bila bila jawabi fuñu toll ñun sénégalais 95% sondé ba paré pays bi nek pays kon li ñu atté ko taw man lam yahkum bima anzala Allah fa ulaika humul ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الظالمون ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الكافرون أفحكم الجاهلية ومن أحسن من الله حكما يلا وتتي وتتي ديبانس وتتي لو مجرينو باتخ نا نون نيب بوك الاسلام وار نون كو ديمبل وات ديلو سي وات تي بير الاسلام الاسلام كو فيس جاك جو خامي بن خيل دي تيس فيس جاك في دا فارت بن خيل نيكو تي بير جاك خيل ييب لي تي سوخلاي bobu julli fuñ koy tek té li bon ci aduna yépp moy nax sa bok té nax sa bok dara jaru nga dafé li fi xalé yi wax fi Suleyman genn ak ñu ko commencé ba suñu bay bi dem bu yagul nek ak ñu nek ak ñu dox dem jot rek mu dem té l'islam mbokk yi lan moy l'islam ndax mazhab la mazhab siyasi wala mazhab iqtisadi ha yonu politique la wala yonu pom pom la l'islam terali ni pom pom la wala terali ni politique la du gen no wuy ha wala yonu social la bum ci doon social ci ban domaine ci pratique wala ci wax ci pratique est ce que ñu gis bu ko defé itam demon nañu ban Sénégal moy pays teranga ndax boba li fi wara nek yépp ngi fi mbedd mi xorma gi ci biti bi xor fo togg rek xorma gi waye legui fu xorma tollu ci biti bi ha rew xastati ak photo nit yonne ko xol situation mu ñaaw ci yore ñene ko rajj yonne ko ko li xawon yalla ba yalla ngi mom xawon
yalla topono yalla kon ñu bayyi ci xel bu baaxa baax suñu kom kom fuñ ci toll ndax mu ngi teggu ci yoon wala teggu wul ci yoon buñ démé ba ni Sénégal 95% sont des musulmans ba paré ñu né xaliss kenn du ko dañu koy saccé paré na fi légui walu social fuñ ci toll walu humanité fuñ ci toll walu moral xalat yu ci aju lu ci fuñ ci toll yoy yeb l'islam daf ci taxaw baye wu ci dara ndax xel mo xamni bi yaan cey def muy tax lu lay takale sa sabo bu yagge ndax dana wérat bu ko defé nak l'islam du tour l'islam pratique la l'islam du mbolo mu dajé mais l'islam moy xol yu and nek ben di yëkëté ñoo di tégal ñepp nek ben kenn ku nek nango dégg dëgg baña dégg fenn ndax al haqqu ahqqu an yuttaba law tay dëgg rek ma ta top lu dul dëgg dëgg rek bo ci tabé tax lay ma kon yoy yëpp bu féké ni tamay yi ne ko du ñakk ma ñoo ci ñu top waxtaan ci ñu xol Sénégal situation bi ñu dund ci 95% fu ñu taxé sax ma ci takka ja fu ñu téré ko nekk rek bari kon bi fardillahi wa sunnati rasulih فإنساكم أو تسليما جمع الله وأقاب وبارك من على لذي بنت دلو مير ولا بنت دلو أوكا بكتا فينا يويب من ما يسيح أبو باقا تلان لنفير تلان لنفير تلان لنفير تلان لنفير تلان لنفير تلان لنفير man sama bop rek la xam ndax ma ci waral ne ko yow tax ne ko ci yow buma nekkon ci yow duma xol ne ko ci yow dama lay ci sura rek sama yow way na fekke na ci boore te fekke mu ci am ci la ay ci kitab yi amida kaya billahi yu fa ko sa de bu baba fala bu ngeen ko defé inna ku ila ya mom ñom bokki ñu ñen xolaat suñu bok xolaat suñu xel xolaat suñu famille xolaat suñu tërëli ci lan lañu neex lan lañu taxoo fi mu toll nii te waa dama koy faral di tooñ di ko tooñ ndawee nii mbaa njóobee nii di laaj lu tax ñuy lekk ah bëgg a dund mais ñii lekk ñi de am kattanu jaamu ci lekk gi wala ci li nekk ci biir lekk gi ci nekk li nekk ci li biir lekk gi tamodi ferñenti yoy bu amul ci lekk gi di nga lekk ba toy na la neex waye do wer kula bama kula do ferñentel mais lekk mais julli lan lay def ci nit xam nga ragal yalla waxu ñu buñ waxe yalla la tiit lol do ragal yalla moy nga def lim la sante yoy yep mbokk yi ñu bayyi ci xel bu baaxa baax e li ñu teural diko wote ji ta diko wote ci assemblée lañ wax deug rek ma li yalla teural ni teunku len ci ak li assemblée teural di teunku len ci ban lañ ci wara top legi ban lañu top ha lañ le waxa te deug rek mbokk yi lañ doxante al haqu ahad te deug rek kay dess lu deug du dess kon ñu défarat suñu njabot éducation de base amatu yar do bayyi ba xalé juddu nga diko yar fo yar xalé ha ha bi ngay labat yaay ji ak bi mu dikké ndax bi mu dikké dafa ni bayyi da nga ñu ko ni bayyi ba mu dugg ci ngeen moko fi andi lu tax ngeen def ko tax seytane amna buntu ko baye mu tok rek ngani allahumma inni as'aluka min khayriha wa khayri ma jabalta alayhi wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jabalta alayhi
nga ñaan yalla liñ ko dicta yalla bu loxo yalla la ko yalla may ba man ko jox momit lim la wan ta xamal mu ci momam deet bu ñaan yalla mu saxal ko ku fi am doom auto baangi ni nga jël yobbu ma wut benen auto ñu bëgg kon nak bokk yi dañuy tej rek way ñu delu ci wat ci l'islam touti l'islam bari na ay mel diine deug la ku deug rek ko mëna nek diine mandu la diine rafetal la diine selal la diine tout fo tollu ci sa digënté ak sa borom diine liggey liggey bu baax amanu wa amilu as-salihat di liggey me liggey bi na teggu ci yoon na teggu ci lu rafet ta baña nek lu ñaaw diine tedd na la diine jihad la diine mbokko la innamal mu'minuna fa aslihu واتقوا الله لعلكم ترحمون ديني مبوكولا مبوكي ديني ديغانتي مريد بك تي جام بلو سي خيو اك لا يين بك قادر بي تا نيوم نيب تي لا اله الا الله كو في مانا ديف تيمير لا اله الا الله اوتو باغي ني والله كوكا واخ جيل تيمير لا اله الا الله ها تي وظيفه تيمير يون ولا تيمير لا اله الا الله واي بودي تيمير لا اله الا الله نياتا يالا ام كون واي تيمير يون مو مانا نيك وا بون سي واخ ري بوك لك با سي ما ديس نديري بو سي باسي رك دارا موتاخ yalla ci yalla jappale mbokk yi ñu mandu ci lu sunu yoon nekkul bañ dem diko netti bañ ko gis diko di def lool yoy yeb insha allah buñ ci yalla dimbalé danañ ci taxaw bu baaxa baax diine liggey la waxuñu diine xaaliss kenn du ko liggey dañu koy saccé señ babakar si radiyallahu ta'ala anhu daru shikayata ya qawmi bila amalin di jambata do ligey bay kat nga gis legi muy bay kar yang ci jotaay ñoo fi han way ñe daan bay deug deug ci salum fu ñu nek legi diine ju meuna atté tay mandu du jeng jëm ci kenn lu dul ko yar deug ak no meuna mel nak diine ji diine etat la comme ça legui nga jital iliman wala nga jital kenen def ko iliman wala ko jital ci bir famille bi yoy yep l'islam nangou nako diine ji bokk yi yalla teural lepp atté yep amul ben atté bo xamni bi yalla teuraluko ci bir l'islam kon nan lañ fi bayé l'islam di séti fenen loi ñu téral yépp ben dox ci diina ju mëna matal ko léré la diina du nangul yalla téral la ci sharia diine ju mëna téralé la yoy yépp l'islam daf ko andi l'islam bari nañu ko top taxamuñ ci dara dañu xey nit ñi rek gis nit ñi di dem jakka nit ñi di japp ñu japp mais xamuñu luy japp xamuñu luy jakka kon liñu war ci fi ci réew mi te ñu ne 95% yi ay julit lañu buñu top ño xamni dañuy génn ci suñu biir ci suñu diine te duñu yek ñu ngi ci génn ni ci diine te ku fi bayyi atté yalla atté bo mëna dem yalla konté wu wallahi moko waxal bopam afa hukmal jahiliyati
bu ngeen demé ci alquran wa man lam yahkum bima anzalallahu comme niñ ko waxé légui loi biñu teural té loi bi fuñu jëgé ah loi bi fuñu jëgé dédé ah ci tuba bi europe lañu jëgé ñu tënku ci baye fi ak yalla te bëgg konté suñu loi da bëgg konté suñu bop julit satiwul hukmun wa dawla l'islam état la l'islam acte la yoyep l'islam ko def bu ko defé nak yalla ko teural yalla amul ci kenn intérêt ñun ñu am ci yalla intérêt waye yalla amul ci kenn intérêt yalla jëriñowul kenn daf ñuy jëriñ kon yoyep ñu bayiko xel bu baaxa baaxa baax yalla ñu yalla jappalé yalla ñu yalla jappalé bu fexé ba tapé suñu xol non la ko l'islam bëggé ba na ba jakké amna sax légui jakké nañ jëlé tour yi ta délo yalla jakk ba amna masajida lillahi lu andi jakké tidjan ngaroon bu jakké mourid fekk ñu xabar ngay dem ci jakké tidjan wala ngaroon bu jakké tidjan fekk ñu xabar ngay dem ci jakké mourid xana li ngaroon bu jakk mbokk yi dañ leen and bu baaxa baaxa baax yalla ñu yalla boole jappal na bor set na ba pare yalla la ñu bëgg moy ñu dimbalante diine ji diine dimbalante la diine ji diine teranga la diine ji diine wégante joxante cër la yoy yëpp l'islam mu ngi ci insha allah taala bu ñu yalla dimbalé ba ñu am jot dana ko wax mustafa ñu ñew ñun ñëpp ñu dajalé ñi nga xamni ñi xamnañu luy atté ba bu ëllëgé ci bir bu ñu toggé ci kanamu yalla kenn du am lo tuuma la sama mak ñu nekk nañ fi di wax dëgg ba jéel fi waxna ba tayyi ni seen maam ya seen maam alhaji malik dafa ni atruku kulluha ila musilatun musikatun ya jani seen maam seen tuuba ni salawun tama ila awin tama li ahmad il kutuhum qatan alas kon bu ti bu tariqa murid dul dara ku dul dara wax du reuy ndax tariqa moy la ilaha moy astaghfir moy allahumma ku lolu bu dul dara kana ta istaghfiru rabbakum innahu kana uzkuru llaha dhikran wa sabbihuhu bukratan wa asila inna allaha wa malaikatahu يا ايها الذين امنوا صلوا لن نفعل بلن امر لا نيغال لو جوغي سي كان استغفروا لن بو جوغي سي لن يالا اذكروا الله ذكرا وسبحوه بكره واصيلا ييب لي لامر ني بغ لي بن دي سي يون ها يالا ني يالا بولا جابالي ني خم يالا nañ jema xam yalla ci kem fi ñu wax ni nañ ko fa xame yam fi ñu wara yam lo fa'rifuni qabla an ta'buni fa in lam ta'rifuni fa kayfa ta'buduni kon bokk yi ñu japp dal metal ko le re samo samante ci suñu biir ñu fexé ba am bis ci atmi ñu ñaan mak ñi li ci dajé di ñu wax lan moy l'islam Shabbat